lu xew muy Dubai porte-à-porte Dubai porte-à-porte boo koy dégg mooy ñiy dem Dubai am fa contrat boo xamante ne porte-à-porte yi mooy douche portable porte-à-porte yi mooy douche portable maanaam dafa am ñoo xamante ne tey jii dañ leen a jënd ni ma ko mën a waxee wala dañoo signé contrat boo xamante ne di ay jigéen di ay influenceur wala influenceuse ba d'ailleurs damay taxaw ci baat boobu lan mooy influenceur Sénégal war nañu taxaw ji jàngat baatu influenceur lan la xam nga dañ naan diw influenceur la mais influenceur mooy ki nga xamante ne tey jii gis nañ ko ci réseaux sociaux yi mu am buzz maanaam kuy def buzz soit muy ku nekk tiktokeuse wala moo koo xamante ne tey jii daanaka Miss Sénégal la mi ngi def Miss wala animatrice télé bu siiw wala snapper yi ñooy influenceur parce que tout le temps dañuy nekk ci milieu boo xamante ne ñëpp dañ leen di xam ñooñu nag daf ci bëri ñoo xamante ne tey jii ñu ngi jaabante Dubaï di dem di dikk y'a 43 filles yoo xamante ne Sénégal lañu bokk ci mbir moomu ñuy wax 43 lañu waaw am na ay tiktokeuses am na aussi ñi nga xamante ne ay Miss Sénégal lañu am na aussi ñaari animateurs yoo xam ne animatrices yoo xamante ne ci télé lañ nekk ñun nag tooguñ fa di tudd tur parce que boo tuddee tur da ngay tooñ magum jëmm majeur et vacciné bu tànn dem Dubaï di fa def yu ñaawteef yooyu kooku moom la concerné mais dafa am fi ma njëkk tàmbalee gis nga jën dafa am lu am solo loo xamante ne tey ji war nañ ko waxtaanee dafa am ñoo xamante ne ay victimes lañu gis nga jigéen dafa war a sàmm boppam alalu àdduna warul jaral jigéen tey ji mu jóge Sénégal ba Dubaï pour lan pour di fa subir ay affaires yu doy waar am na jigéen yoo xamante ne tey jii dañ leen signaloo contrat bi ñu leen signaloo mooy boo demee Dubaï contrat bi nga fa am mooy da ngay liggéey mindaan jànq nga fay liggéey ñu lay fay par weer contrat boobu nga ko ki la ko jox muy un démarcheur sénégalais ñu bëri xam nañ li may wax ay démarcheurs sénégalais ñoo nekk fii di démarcher ay jigéen pour yóbbu leen Dubaï wala Arabie Saoudite ñu fay liggéey mais bi liñ li proposé mooy liggéeyu jànq évidemment mais jën li gën a neex ci loolu mooy li ngay signé fii ak contrat ba nekk foofu bokkul yow bi ngay jógee Sénégal ndeysaan sa yaay dalaa ñaanal bàyyi ñaanal la nga ne maa ngi dem Dubaï dama fa am contrat boo xamante ne damay liggéeyu jànq chaque weer nañ la fay 2 millions nga gis ko ci contrat bi ndeke yow contrat bii nga signé bokkul ak contrat ba naar ba kii fële fekk yow jigéen ñu bëri tey jii ñu ngi foofu ñenn ñi Arabie Saoudite la ñu nekk ñenn ñu Dubaï la ñu nekk bi ñu ñëwee aussitôt bi ñu leen ñëwee dañ leen dugal ci benn néeg ñu bëri xam nga lu ñu leen def yéen ay prostituées lañ leen def parce que boo xasee ba dugg ci néeg yow ki la signal fii démarche bi daf laa jaay la naar bi nag moom aussi ci contrat bi mu yor daf laa jënd léegi yow boo ñëwee yow da ngay jàpp ne da nga ñëw pour liggéeyu jànq nga ñëw mais ñoom dañ la jàppee jaam bëri na nit ñu ñuul ay xale jigéen yoo xam bi ñu tàggoo Arabie Saoudite ba léegi kenn tegaatu leen bët bëri na xale jigéen yoo xamante ne Adja Fatou bi ñu tàggoo aussi Dubaï kenn tegatu leen bët seen mbokk yaa ngi jaaxle nekk ci njàqare nekk ci tiis xam nga lu tax c'est parce que ñoom dañ leen a jaay naar yi xam nga lu leen di def parce que lii confession la boo xamante ne benn xale bu jigéen moo ma ko def bu nekkoon Arabie Saoudite moom dafa fexe ba àbb téléphone woote xam nga lan lañ koy def maanaam naar dañ ko dugal ci benn néeg boo xamante ne ku soxla day ñëw tëddee ci journée bi benn yoon lay lekk mbokk yi nañu téye suñu jigéen ñi fii ci réew mi xale bu jigéen boobu benn yoon lay lekk dans la journée nee na parfois fukki góor danañ ko tiim di ko tëddee xale yi sax ñi bëgg jàng sëy ci moom la ñuy jàngee sëy ba pare dañuy jël yat di ko dóor man ni ku yor mala moo tax tey jii dëkk yooyu nga xamante ne souvent dëkku diine la ay mbir yu doy waar dafay am parce que jàppewuñ nit ku ñuul nit ñoom pour ñoom nit ku ñuul bu ñu ko gisee rek jaam la rek jigéen ñu bëri nag yéen a ngi fàttaliku histoire mbayang histoire bi demee noonu la femme bi ñu ngi ko tëj ci kaso bi femme bi 11 coups de couteau la kon mbayang jam lan moo tax mbayang jam ko c'est parce que dafa maaroon c'est parce que dañ ko jàppee woon jaam c'est parce que dañ ko jàppoon objet sexuel léegi problème mu Dubaï bii nag pour ma ñëw ci vraiment
dafa am loo xamante ne lu doy waar la affaire Dubaï bi foog ma joxe ci information bi nga xamante ne nit ñi moom la ñu am mooy ñi nga xamante ne ñoo fa nekk waaw parce que bëri na tey jii ay jigéen ñoo xamante ne tey ñu ngi dawal ay 4x4 fii ci réew mi ñu ngi dëkk ci appartement di fay 800 000 par mois di ay influenceur fan lañ ko jëlee chaque semaine ñu tàggu la ne maa ngi dem Dubaï mais xam nga nag gis nga réew mi nañu waxante dëgg chaque semaine ñu ne la maa ngi dem Dubaï mais lan la ñuy ut Dubaï bu ñu ñëwee fii dawal oto bu rafet ñu naan gelu ministre ba c'est pas vrai du ay gelu ministre mais ñooñu seen bopp li ñuy ut Dubaï ñëpp xam nañ ko lii rew porte à porte bii lu gën a garaaw la ñuy def damay ñëw rek ci information yooyu fii Sénégal am nañu 43 filles 43 filles yooyu bokk na ci 11 miss jigéen ñi 11 miss ak 14 tiktokeuses moo ñu ne ci tiktok bi 14 tiktokeuses ak ñoo xamante ne tey jii booy xool ñaari animateurs yoo xamante ne télé rajo lañ ak ñeneen gis naa kenn ku ciy wax mais moom du ma tudd turam ca la bokk am nañ information yu leer que ne moom mi génn ci réseaux sociaux yi di kaas moom ca ñooñu la bokk parce que chaque semaine mu tàggoo Dubaï chaque semaine mu ne maa ngi dem Dubaï maa ngi am lu mu fay def mais li mu fay def leer na xam nga alalu àdduna bu leen jaralee tey jii ma wax ne tey dafa am ay groupe yoo xamante ne ñooy dem Dubaï ak lañ fay def bu njëkk bi mooy dafa am jigéen ñoo xamante ne tey jii naari leen di fay xaalis bu bëri xaalis boobu li ñu leen di fay mooy dafa bokk ci li nga xamante ne mooy ñoo xamante ne dañu dem uniquement pour prostitution ñooñu nañ dem ba chaque mois chaque semaine ñu gagné 10 millions prostitution moo leen fa yóbbu prostitution boobu dafa am ñeneen ñoo xamante ne li ñu fay def muy zoophilie mooy da ngay dem naar bi ne la man li ma intéressé mooy nga sëy ak sama gëlëm bi nga sëyal sama xaj bi wala nga sëy ak mala loolu mooy zoophilie te am na sénégalaises yu jóge fii ak africaines yoo xamante ne fa la ñuy dem di sëy ak mala yooyu naar bi di leen fay xaalis beneen bi mooy naar bi day séq ak yow li ñuy wax partouze mooy ngay jigéen di sëy groupe ci partouze boobu dafa bokk ci contrat bi nga xamante ne moom nga signé ak naar yi ñi nekk Dubaï mooy yow am nañ droit tey jii séq fukki góor séq la di sëy ak yow te sëy ak yow bi maanaam fu ne lañ lay sëyee fu am pax rek dañ fay sëy ak yow ngeen baal ma ci kàddu gi day leeral maanaam fépp la ñuy sëy ak yow li gën a garaaw beneen bi ci topp mooy dañuy jël ay objet di ko dugal sa awra mais sañoo bañ da ngay nangu par force parce que contrat bi nga signé amoo droit bañ dara est-ce que comprendre nga mais li gën a garaaw mooy loolu mooy ay service corporel dafa bokk ci contrat bi maanaam tey ji mën nañ laa jàpp jël ay yat di la dóor lay kurpañ ba sa kanam ngi neewi parce que ñoom ay vice la ñu am pour sëyee la bu ñu amee envie duma la dañ lay dóori kurpañ dóor la maanaam yàq sa kanam waaw parce que am na ñoom tey jii booy sëy ak ñoom dañuy bëgg nga leen di xosi maanaam ay affaire sauvage daal xam nga mais yooyu tey jii mooy wane ne tey am na ñu ko nangu am na ñu koy def am na ñuy indi xaalis boo xamante ne tey jii bu ñu la waxee fi nga ko jëlee doo leen naw moo tax suñu mbokku jigéen ñi nañu def attention bu baax a baax gis jigéen buy dawal 8-8 gis jigéen buy yor alal bu dul jeex nga di ko naw man de maa ngi dem Dubaï laay dem man de Dubaï mooy sama nangam ñu tuddee ko Adja Dubaï da nga xam lu muy def Dubaï képp ku am doom nag muy dem Dubaï jamono ji téye ko parce que kaay ma xamal leen mbir am na sénégalais ñuy jokkool yu nekk Dubaï évidemment ñoom li ñuy wax mooy fii xaalis yomb fi Dubaï boo bëggee xaalis dëkk bu tàng la bu metti la da nga koy liggéey mais ñi fa dem tey jii bokk na ci révélation ay borom ñaari tur ay góor yoo xamante ne fii la ñuy jógee du ma tudd tur nag bokk ci benn corporation fii la ñuy jógee dem Dubaï yéen seen mboromi góor di leen sëyee ay góor yu def zoophilie maanaam ay góor yu dem foofu ay xaj di leen tëddee maanaam mbirum góor jigéen lépp looy séntu ci bon Dubaï la ëppee kon nag gis nga message bi mooy jigéen ñi dañ leen war a jàngal kan mooy soxna Maam Jaara Buso jot nañu jàngal ñooñu ci école yi nag ma Adja Fatou jot nañu jàngal maanaam nit ñi kan mooy soxna Maam Jaara Buso kan moom maam Faa Wade Wele kan moom maam Astu Jànxe valeur yooyu ñu am Sénégal
ñu bàyyi ba tey ji ñi jóge bitim réew ñoo duñu pervertir loolu dara gënu ko doy waar. mais jën xam nga liñ naan li tëj wax ji mooy bi may ñëw sànq Mame Matar Gueye bu Jamra dañu waxtaan moom aussi mu jox ma ay révélation yu doy waar ci affaire Dubaï bii xam naa nañ ko yaatal ci li ci dëkk bi mais man bi ma Mame Matar di wax révélation yi man dama téye sama gémmiñ. naka la jigéen di nangoo bari na tey ji ay ñoo xamante ne influenceur lañ leen tuddee ci Afrique ñenn ñi dañoo dem ba xaru ay jigéen yoo xam dem nañ ba xaru ñenn ñi tàqaliko ak seen xel ñenn ñi dem ba amatuñu santé lan moo ko waral naka la jigéen naka la nit doomu aadama di nangoo tey jii ab nit ni yow di jonkan nga ŋaaŋ muy neefare sa gémmiñ xam nga dafa am lu doy waar man dama jàpp na tey jii bu fekkee alal jaral na nit ñi yenn yi war nañu xoolaat suñu bopp parce que lii moo gën a gis nga question bi yëngal na àdduna boo demee Côte d'Ivoire instant bi may wax ni Côte d'Ivoire coow lu réy fa ñu ngi attaqué influenceurs yi ba kenn lañ ci invité ci plateau mu gedd boo demee Congo parce que ñoom bokk nañ ci ñi ëpp ay jigéen 78 filles yoo xamante ne fa lañ jóge boo demee Cameroun tey jii coowal Dubaï porte bi mooy seen problème parce que kenn mësta gis lu mel noonu dama am xol bu fees xol bu naqari ba ma gisee jigéen bu ñu solal te ñu xaj defal ko genn maanaam jàppee ko ab xaj buñ ko woowee day comme xaj day mbew comme xaj ñu defal ko genn kooku tey jii xaj yi ñoo koy tëddee day def zoophilie jigéen ñi aussi góor ñi buñ ko soxlaa dañ koy tëddee te nag li gën a garaaw mooy yéen ñi nga xamante yéenay influenceur yooyu da ngeen war a bàyyi xel bu baax a baax image yi génn kan moo ko génne c'est juste une question image yi génn kan moo ko génne parce que contrat bi ngeen signé ak naar yi yéen influenceur yooyu tey jii mais contrat yooyu dafa bokk ci clause yi mooy lii xew Dubaï warul génn kenn waru ko filmer kenn waru ko génne kenn waru ko xam léegi image yooyu kan moo ko génne moo jox leen information bi naare ci boppam billaahi du ma ne naara bon waaye am na naar yu bon gis nga jën li gën a bon ñu koy def ci ay bases ci dëkku naar yi la ci ak ñama ko sañ a wax jën naar yooyu tey jii ñooy chantage xale yu jigéen ñi gannaaw bañ leen booleeg xaj ñu sëy gannaaw bañ leen booleeg fukki góor yoo xamante ne ay masque la ñuy sol gannaaw bañ leen booleeg nit ñu ŋaaŋ ñu def ay doy waar seen biir gémmiñ ñu jël vidéo yi envoyé ko xale bu jigéen bi soit ngay tiktokeuse soit ngay une vedette ñu envoyé la ko ne la mois bi da ngay dagg ticket ñëw nangam ak nangam boo deful li ñu dugal vidéo bi ci réseaux sociaux yi dégg ngeen yàggul xale bu jigéen bi nga xam dafa tëb étage ca Dubaï ba ñàkk ba kanam mais loolu moo ko waral Mame Matar Gueye bi ñu waxtaanee ci révélation yi mu ne ma maas loolu yàgg na ci àdduna fam loo xam ne yàgg na ci àdduna bi mais li gën a garaaw mooy loolu c'est à des fins mystiques maanaam dafa nekk loo xamante ne tey jii nit ki lii nga xamante ne ñooy dem ñuy saw seen gémmiñ wala ñuy dem ginnaaw kër seen gémmiñ ñuy ŋaang ñu koy def seen gémmiñ loolu lu ci ëpp nee na ay mystique la parce que bañ nañ ko ba naar yooyu nga xamante ne ñoom ñooy def Dubaï porte yi def xale jigéen ñi ay toilettes ay douche mais ñooñu maanaam ay sacrifice daf cey bokk bañ nañ ko bu ñuy li ñuy naan maanaam dañuy naan laxatif mooy loo xamante ne boo ko naanee tey ji booy dem di def ginnaaw kër ci gémmiñu xale bu jigéen bi maanaam biir buy daw lay doon wala du doon loo xamante ne lu concentré lay doon loolu bëri na jigéen ñu bëri ñoo xamante ne biñ ci jugee dañu am problème mu santé ñenn ñi dañu am problème mu santé parce que mënuma concevoir jéen naka la nit di nangoo ŋaang ñu koy def sa gémmiñ te nag loolu bokk na ci aussi mystique bi ñoo xamante ne sacrifice yu doy waar la ñuy def yoo xamante ne xale jigéen yooyu buñ fa jugee dañuy ñàkk seen xel dañuy tàggook seen xel am ñoo xamante ne aussi dañ ciy jëlee feebar yu doy waar ñu bëri dof nañu ñii ñu ngi hôpital ñenn ñi feebar nañu ñenn ñi aussi mëntuñoo nangu loolu ndax seen psychologie mënu koo nangu kon je pense que ne tey jii jën dafa am loo xamante ne bu dee information aussi nga yor ko doo ko mën a taxaw di ko wax ci télé wala ci lenn parce que jàpp naa ne magum jëmb gu responsable état mënu ci dara
bu fekkoon Sénégal lañ ko defee état Sénégal day intervenir mais ay sénégalaises jigéen ñoo xamante ne tey jii ay influenceurs lañu dem fële ca Dubaï ñu signé leen ay contrat ñu nangu contrat yooyu signé ko di fa def prostitution di sëy ak ay xaj ñu leen di traité maltraité ñenn ñi def partout foofu ñenn ñi def leneen ak leneen ak leneen ñooñu ñoom la concerné mais damay ñëw aussi ci li nga xamante ne jéen yaa ngi koy wax sànq ñu ngi koy waxtaanee sànq mooy jigéen ñi nga xamante ne tey ñu ngi ñee seen mbokk seen yeneen mbokku jigéen ñi gis nga dafa am loo xamante ne war nañ ci bàyyi xel mooy Sénégal dañoo gis ne bari na jigéen ñu bari jamono ji ñu wax ak yéen seen seul rêve mooy dimbali seen wéjur mu nekk ci réew mi jom moo leen animé maanaam ñu ngi bëgg tout le temps fexe nu ñu jàppale seen i wéjur wala nu ñu demee tukki parce que tukki aussi nit ku ne am na droit sañ-sañ ñu dem tukki ne man fee laa gis ne su ma fa demee peut-être naa mën a jàppale samay wéjur naa mën a jàppale samay borom kër waaye dama bëgg liste boobu ñuy tukki nañ ci génne Dubaï jamono ji amul wéjur wuy toog wéjur wuy wax ak sa doom tey ji sa xel dem ci Dubaï nga di ko bàyyi muy tukki parce que li fa ëpp mooy prostitution bi mooy que ça soit clandestine hôtel yi gën a cher boo demee fa ngay nekk lépp loo bëgg naar bi dala koy jëndal muy or muy ay takkaay muy luxe lépp loo bëgg da nga ko fay am jën am na ñuy gagné par mois 250 millions ban liggéey moo la mën a may Sénégal nga gagné 250 millions par mois ban liggéey moo la ko mën a may mais léegi loolu tey jii dafa am loo xamante ne état Sénégal ci boppam mënul intervenir fële ci Dubaï parce que bari na ay kilifa yu ñu tudd foofu aussi yoo xamante ni bu ñu bëggee def seen mbir Dubaï lañ koy dem defi jee xam nga moo tax réew mi dafa toj Sénégal lañ ñaan bu doon caaya ñoor nga dagg na mais je pense que réew mi aussi fi ñu toll ci ñaawte for nañ ko xool parce que ay kilifa ci boppam ay kilifa am ndombal tànk bu ñu bëggee dem caaxaane Dubaï la ñuy dem bari na benn xale bu jigéen bi fi defoon benn révélation ne kilifa gi may wax chaque jour ñooy daje Dubaï kon xam nañ ne tey jii ñii dem Dubaï du ñëpp nag parce que am na ñoo xamante ne ñu ngi dem Dubaï li leen fa yóbbu Moustapha mooy liggéey mais la majeure partie yi dem Dubaï ku ci bëgg a caaxaan Dubaï ngay dem kon nañu dellu suñuy valeur nañu dellu ci lu ñuy moom alalu àdduna warul jaral mukk doomu aadama ba muy dugg ci loo xamante ne tey ji ëllëg deram dafay yàqu parce que vidéo yooyu bàyyi leen ci xel de vidéo yooyu ngeen def ak naar bi dégg naa benn xale bu jigéen mu génn di menacer naan faalewo maag dund moo yooyu ak sama yoon nekku ci mais vidéo yooyu ngeen doon def ci appartement naar yi xam leen ne vidéo yëpp dañ leen filmer te ëllëg ci biir naar bi bu soxlawaatee da lay envoyé vidéo boobu nga fekk si ko mu def la ko neex parce que bëri na ñoo xam te tey ji ay chantage lañ ciy jot ay menaces lañ ciy jot ñu leen di napp ci lu bëri waaye li gën a am solo mooy nga xalaat say doom boo léegi est-ce que yéen jigéen ñi ñu ngi xalaat tey ji wéjur yu ñu bàyyi ci dëkk ba est-ce que ñu ngi xalaat tey jii ñi nga xamante ne ñooy seen njaboot bu ëllëgee ñu génn la vidéo boo xamante ne wan la ci nga doon sëy ak xaj ñu ëllëgee ñu génn la vidéo boo xamante ne jigéen dañ koy teg ñu gis jigéen góor di saw sa gémmiñ wala góor di dem ginnaaw kër sa gémmiñ finalement tu te poses la question ban àdduna la ñu nekk ban monde la ñu nekk alalu àdduna est-ce que jar na lii jar na yenn yi kon affaire Dubaï porte bii ñu wax sacrifice mi ngi ci vice mi ngi ci mais aussi torture mi ngi ci zoophilie mi ngi ci ak prostitution bu doy waar loolu nag tey jàpp naa ne état li mu ci mën a def donte mënul tere kenn dem Dubaï waaye ñii ñu tuddee influenceur jën war nañu xool ñoo ñan jën réew mi dafa neex de Sénégal damay doon benn maas bopp taxaw génn ci réseaux sociaux bi saagay ndey mbaa ma wax lu ko neex mbaa ma wax lu kenn xamul waxi dof ñu ne maas bopp léegi influenceur la nit day taxaw ci réseaux sociaux yi wane ay cëram xaweeku wane li mu yor ñu ne influenceuse la nit day taxaw ñu ne animatrice la wala nanga la muy taxaw ci télé bi di wax n'importe quoi ñu ne mais kii influenceur la nit day taxaw li naan médiocrité tey jii bu ñu demee ba tey jii benn snapper tey jii nekk ci wetu président mooy snap mooy def lépp ñu tuddee ko un influenceur léegi imam bi du influenceur
imam bi def xutba chaque àjjuma du influenceur ah journaliste bi nga xamante ne tout le temps mi ngi joxe information sëriñ si nga xamante ne tout le temps ñu ngi alerté société civile bi nga xamante ne jamono ju nekk ñu ngi taxaw di kaasal réew mi syndicalistes yi activistes yi